Big Rumpas Big Rumpas yaa boy bu laal The Fano on the track. oh shit neena ma lay waxanteeg aha di jabatoor wadda ànda commune toog dof lu dugg ci famille Jolof xam naa dangay xaaru mais dim fi dee bu ñaaw xotti sa biir sëndi sa butit ci bali yow mi gàndal wañim utit ni nga gang kini mi teppi bu dee danga metti dem la jàppe disket saa foo mi wala ma bisu ñokket yaa ma mun so tawi misi war ko basket kanal na toba ɗum tagi mbeeɗa waɗa rimuy tolket même o même mi falfete rimuy celtini mbeeɗa feeto so tawi ko joɓam wata fat feeto son hol yidde bon run bas tonaɗa hoto garɗo wona koto ñane fof komi dippuɗo weli kam fof komi dippuɗo kimbi hay ko rokkanimi komi keptuɗo komi gandaɗa kamɓe fof komi leptuɗo hasi dagala fuuɗi kono min mbeeɗa tuuli bul fok demla tontu tombe ay ga hol bawɗo hol baro min jiyani aroɓe min gona garoɓe bandi ki ngay jéema sooru moo fi buur lu waral si yuuru bopp di yëngu di tuuru mbin na melo nga fekk gaynde di nelaw nga yegg ko taamu bum boo ko yeewee negos kon tooli ngelaw li de bari même pik san bi basa doro ko tewe kuy tayle bekk nam noodu tàggo ay mbakam tefel noon so mawni ndaddi yaanu yetti bib jegeertu gaal mbaɗam borodi yehi no balɗi juututa so noppi nanata noon hankire naftortaki gacce jotorade renente ko rendata ko dawrude bonde ngay jéemu ramassé sambal mu tukko sa xel yëggu fo big san moo fi teewdu trace ngende jaamu bilaay maa génn du aaru mbedd rabu Jolof laay wax amul kenn ku ma si baay ñoom ñëpp yam man maay seen baay ipi nga di la doonu di fi jeex si nga ñoom ñëpp laay kiil nigga ok dox ba dee dem yi ronde leen si baatu Jolof ok medi mbet na dafa tuur deret baatu ville ngay kiil nga sooga am ni nga deret sàmmina mënul gérer ngay woote RV wala déception nga fay jële hot family Jolof hol bawɗo hol baro min jiyani aroɓe min gona garoɓe